alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte bu rëy rëy ci teewaat fii jàkkaarloog jëmm yi ñu jàkkaarloog waaye mën a sànni ay kàddu wax ak mboolem seen àdduna rawatina peuple sénégalais bi yépp. laataa ñuy sori ci wax ji dinañu delluwaat ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci xeex bi nga xam ne moom lañu sumb ñun ñépp te jubluwuñu ci lu dul luy defar suñu réew ba faw luy defar Afrique ba. ma faral di wax ni ci sama gis-gis bu gàtt duma xutbu duma boroom xam-xam waaye jàpp naa ni ñi seen bakkan rot ci anam gu mel noonu mën nañ leen boole ci ñi nga xam ne dañu ni wooye ay shuhadaa mooy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci dëgg di xeex ngir dëgg ba leen ciy fekk leen ci. lu tee nag ñu ngi yokk ñaan yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen yal na yàlla defal leen ci këru barzak yu yaatu yi. di masaw ñi ci gaañu it ndax bari na. di masaw ñi ci tëddoon ci kaso bi léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu xaw a metti la. di nuyu peuple sénégalais bi yépp wax nag ni wax ji mën na gudd mën naa bañ a gudd ndax dama namoon gaa yi. waaye dinañu fexe ba tënk ko alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi am mbégte bu rëy ci teewaat fii jàkkaarloog jëmm yi ñu jàkkaarloog waaye mën a sànni ay kàddu wax ak mboolem seen àdduna rawatina peuple sénégalais bi yépp. laataa ñuy sori ci wax ji dinañu delluwaat ñaanal ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci xeex bi nga xam ne moom lañu sumb ñun ñépp te jubluwuñu ci lu dul luy defar suñu réew ba faw luy defar Afrique ba. ma faral di wax ni ci sama gis-gis bu gàtt duma xutbu duma boroom xam-xam waaye jàpp naa ni ñi seen bakkan rot ci anam gu mel noonu mën nañ leen boole ci ñi nga xam ne dañu ni wooye ay shuhadaa mooy ñi nga xam ne dañoo tegoon seen tànk ci dëgg di xeex ngir dëgg ba leen ciy fekk leen ci. lu tee nag ñu ngi yokk ñaan yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen yal na yàlla defal leen ci këru barzak yu yaatu yi. di masaw ñi ci gaañu it ndax bari na. di masaw ñi ci tëddoon ci kaso bi léeg-léeg ci condition yoo xam ne yu xaw a metti la. di nuyu peuple sénégalais bi yépp wax nag ni wax ji mën na gudd mën naa bañ a gudd
ndax dama namoon gaa yi waaye dinañu fexe ba tënk ko ndax jamono yi toll li ëpp ci wax mooy waxu suñu candidat le président Diomaye Faye. nam wax ji mën naa bañ a gudd parce que nous avons une élection à gagner et chaque heure compte. On a déjà perdu trop de temps moo tax ñu koy essayer tënk rek ci ñaar wala ñetti anam balaa may dugg ci yooyu dinaa delluwaat remercier ñi nga xam ne ñëpp bàyyi nañ seen yitte yoroon seen kuréel moo xam parti la wala mouvement wala personnalité la individuelle ñëw jàpp ci coalition Diomaye président ca boobu jamono gisantewuñu sax ak Diomaye tooguñu ak moom di leen wax dal leen ak jàmm ndax ñun jaayuñu sénégalais yi nit projet lañ jaayi sénégalais yi kon su ngeen ñëwee ci projet ngeen ñëw seen projet la di ci beral loxo nag suñu yeneen ñaari candidat yoo xam ne suñuy nawle lañu ñëpp xam ko suñu diggante weesu na partenariat muy le doyen Habib Sy mi toog fii ak le docteur Cheikh Tidiane Dièye anam yi ma bëgg a aborder mooy li jiitu élection bi lu bari xew na fi damay wax ni su amoon kenn rek ko waroon contester mooy man mii Ousmane Sonko ndax conseil constitutionnel li mu def ñëpp xam nañ ni tegul ci yoon conseil constitutionnel nee na sur la base de la commune renommée moom dégg na ñu ne condamnation am na transmettre ñu ko condamnation mais moom moo dem def ay investigation nee na pour dem tirer des conséquences ci loo xam ne loi mayu ko ko parce que loi li mu wax mooy bu dee nit sax am na condamnation boo xam ne juge bi prononcé wul la déchéance civique pour nga génne ko il faut nga appliquer l'article L41 du code électoral mooy procédure bi ñu defoon te mu yóbbu ñu Ziguinchor andi ñu Dakar pour mun ko radier te loolu respecté wuñ ko te conseil constitutionnel li mu def da koo def sur commande li ci nekk yépp xam nañ ko donc su amoon kenn ku war a contester man lay doon waaye defuma ko parce que li ñuy teeloon mooy nañu fexe ba projet bi placer ay candidats te projet bi am na ko moo tax ma profité ci woo Sénégal yëpp ñu ànd ak tey ak dal ndax bu dee conseil constitutionnel dafa jël ñaar wala ñetti décision ci fan yi ñëpp tëb ne conseil constitutionnel te ci gannaaw ga ñu xam ni am na leneen ak leneen lu ci laxasu yenn saay ëllëg bu defee leneen ci résultat élection yi mënuñu dellu si ne conseil constitutionnel nañ ci ànd ak tey ak dal d'autant que nag am na ay rumeurs yu amaguñ ci ay preuves buñ ko amoon moom man bokk naa ci yu njëkk a ñëw taxaw ne lii mënul dem waaye dégg ngeen ay rumeurs corruption la ñu ci dégg gum ci ay début de preuve matul preuve moo tax ma ne nañu dal su conseil constitutionnel defee yoon dafa def liggéeyam jarul jaajëf waaye comme tàmmaloon nañu def safaan ba tamit nañu moytu di gaawantu di jiital émotion li ñu war a demander tey conseil constitutionnel te di ko demander président Macky Sall ndax il peut encore rendre service à ce pays ndax ki mu defoon candidat am te bëggatu ko ñépp xam nañ ni ay pexem weesu na foo ko mën a natt koo xam ne nekkagoo président de la république waaye fexe nga ba wiiri ba gasal président kamb ba tey état bi yépp tegu sa loxo te lépp ay mallette rekk ko moo ko lal xam ngeen ni kooku ku xeeb ay pexem ñun ñi ko xam de nekkoon ak moom xeebuñu ko kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni élection bi bu jaaree yoon gëw ma ni mun nañu def moins de 60% incha allah waaye buñ jàpp ni c'est gagné d'avance
moo tax nañu gën a fagaru na ndaw ñi dem jëli seen carte électeur topp ci caravane yi di daw baax na waaye munition bi mooy carte électeur de na ñépp jëli seen carte électeur ndaw ñeeg mag ñi la ñu yàgg a def te mu jig ñu mooy dem voter massivement mais sécuriser le vote également te loolu ndaw ñi rekk ko mën voter ba pare toog aux alentours des bureaux de vote yendu fa ba ngoon ku ñëw bëgg a def naka sa noonu ngeen digaale kook moom ba ñu dépouiller ba signer PV yi ba envoyé quartier général ñëpp am seeni PV loolu nañ ko daan defee nañ ko def nu ko ëppee ren parce que élection yi enjeu bi bokkul ak benn enjeu waaye it ñu continuer am exigence ci ñi nga xam ne ñoo war a organiser élection bi moo tax may wax président Macky Sall que bu ñu génnee ci élection bi affaire bi jaxasoo demam du yomb foo mu xam ko moom xam na ay pexe ex candidat am waaye su dee bëgg na rendre un dernier service à ce pays pour deminam tane na fexe ba élection yi doon élection yu mucc ay leer nañ ki gaje ñu ne kii la ñëpp ànd félicité ko ñu xam ni lii la yàlla tudd kon dama wax ni loolu parenthèse la woon li jiitu élection yi su amee ku waroon contester man mii la mais yàlla may nañu président Diomaye jàll may ñu président Habib Sy jàll may ñu président Cheikh Tidiane Dièye jàll kon sama jëmm amatul solo lu dul ñëw jàpp ci liggéey ñu dox ñu ne élection yi xaw naa jaxasoo reporté nañu coow li bëri te it may dalal xelu ñépp ni fa ñu newoon amul lu ñu ëmp ci réew mi léegi naa xale yi ne il faut ñu nettali ma lu bëree bëri classement Coupe d'Afrique beeg ak yeneen lépp yëg nañ ko kon xamoon nañu lu xew ci dëkk bi di ko suivre comme ñépp ca loolu ñu doon suivre dëkk bi jaxasoo na yéen ñëpp dégg ngeen ay waxtaan yu am naam waxtaan yu bari am na ay ndaw yu bari yónni na leen ñu ñëw ci ñun wax ndax mënuloon ñàkk damay wax ni Pastef dañu am jamono ju ñu toll boo xam ne kàmb dafa am walla dafa am benn écart diggante ñun ñi nga xam ne yàlla nattu woon nañu ñu jiite ko ak li ëpp suñuy militant te communication jafe woon ba mënuñoo jottali li ñu bëgg waaye ku am seetlu tuuti di nga xam ni à partir du mois de mars 2023 am na lu bari lu soppiku ci stratégie Pastef parce que projet boo ko yoree projet de société da ngay évoluer ak moom bu ma koy tënk ci lu gàtt rek te di jël royuwaay ci diine gi ma gën a xam dama naan am na Makka am Madina am Hudaybiya am Fathu Makka am lu tegu ci Fathu Makka jamono jii nag ñi ngi ci mujjanteelu Hudaybiya ndax xam ngeen Hudaybiya jamono ji Makka fitna la woon ba tax mënatul nekk ñu gàddaay dem Madina Madina metti na woon ci xare yi am yépp ci Madina la amee ba waxtaan am keroog ci Hudaybiya yonent bi alayhi salaam takk ay jëleem ak fasam ne namm naa Madina namm naa Makka dañuy aji ñëw ba tiim Makka
ba di gis les premiers bâtiments ci benn gox gu ñuy wax Hudaybiya yéefar yi takk arme ne leen su ngeen duggee ñu faagaagal leen mu nangu signé pacte boo xam ne moo ko jural 10 ans d'accalmie mu defaru ci defar ci armeem defar ci société am ba keroog bi mu jubloo ci Makka mi ngi woon ci jiite armée bu mat 10 000 personnes te guerre amul fi mu ne nii nag guerre du am bu soobee yàlla ndax élection bii du doon guerre. mu des nag élection bii di fàttu Makka bu soobee yàlla buñ ci paree muy nu ñuy gérer ñaar yooyu ñu dese étape yooyu lañ toll léeg-léeg nga dégg ñu ne dinañu fayu dinañ dóore dinañu lii déedéet il n'y aura pas de vengeance il y aura de la justice. parce que loolu lañ ñu jàngal dafa am loo xam ne boo ci nekkee rek mënoo def lu jag neew ñu nag ni impunité totale dina am waaye kii defoon na ma lii faw ma fayu du fi am bu ñu yàlla joxee réew mi mbokk yi est-ce que xam ngeen li ñuy xaar xamagu leen ko de li ñuy xaar jaxasoo na rëy na bëri na te population yi topp ñu di daw ci mbedd mi elles seront très exigeantes avec nous te it ñu am bor yu ñu war a fay mooy ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci ñi nga xam ne ñàkk nañ ci cër ñi nga xam ne def nañu ay at ci kaso bi ñooñu ñëpp dañ leen war a fay bor bi te naka lañ leen koy fayee mooy fexe ba gëm-gëm gi ñu amoon ci ñun buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay amul benn bu ñu déggoo nag waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo waxtaan nañu ci report élection may leen xalaatu leen ko élection bi mënu leen ko laal bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il fa ngeen bokk may leen sama bokkub élection mënul justifier report élection sama bokk ci élection mënul justifier report élection gëw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii waaye nit ak sa yéene yàlla ak dogalam ku ko xamul rek da ngay sonn bontu bi présidente xam nga la ñuy wax madame yéen ñi dégg anglais loolu yàlla bind ko ci jëw kenn saa su jotee rek di nga ko ne kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter def nañ ko bu ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre mais nañu attaqué devant le conseil constitutionnel. bi ñu génnee liste yi laa jokk nga ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi doyen woo leen nga wax ak ñoom 24 heures plus tard mu jot ko man ne ma wax na ak ñoom lii lañ ma wax ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer report ci laa ko wane ko doyen bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir mais yow candidat nga boo déposer ñu ne tu as qualité à agir kon bul déposer recours. dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man dem naa ba ne leen seen kilifa bu mu démissionné mukk
ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné article 31 deuxième alinéa mooy ñëw mooy ñu ngi ci kaw suppléance te boobaa dañuy rebattre carte yi kon bu ngeen gisee may leeral yi mooy wax ji bëri na Sénégal nag moo ni demee wax ji bëri na da ngay gis ku la xamoon bu baax xam yaay kan mais situation taxaw mu mën a dute ci yow loolu mooy Sénégal nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon biñ ko ne sa waa ji nee na dafa dem démb rañaan yi saaba yëpp commencé dute moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la waaye nit booy wóolu tànk yaa ngi koy gis ñàkk koo gis mu ne jaaral nii nga ne non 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 kooku dafay juum li mu wax tegu ko fenn fi ñu jaar ba egsi fii li may wax nii am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal mooy Pastef dañ koo songu pendant longtemps mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre bu ñu continué woon ci fànn googu kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat j'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn bu ma ci jumoon ci benn rek projet bi tey jeex na may sant yàlla c'était pas évident dañuy sant yàlla te jumuñu ci benn defe na kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce toll nañoon foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon élection ma leen waaw dinañ dem élection bu soobee yàlla waaye dañ ñoo songu métital ñu nanguñu lu bari ci ñun lu mu mën a def ba delloosi li ñu moomoon rek dinaa ko def tey delloosi wuñu suñu parti politique ñi doon wax ex Pastef léegi dinañ ne Pastef dellusi na wala dellusi wu tey delloosi wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné qu'est-ce qui vous garantit c'est que dinañu gagné waaw par extraordinaire suñu gañewul woon xam ngeen ni ku fi njëkk a toog la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi su mboon mu yeggali ko kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi ñu seeyal ko projet bi jeex loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections j'ai dit non dinañu dem ci élection yi bu soobee yàlla peut-être ñu doon wax loolu xamuñu man de prison bi ma ne woon suite lañ ma fa jox suite chambre salon double climatiseur télévision ñi fa ñëw gis nañu ma am sama ngandim këru 300 mètres carrés di doxantu teg fa sama vélo di pédale waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 mois 9 mètres carrés la ne woon ñu boole ko ak yeneen ñaari nit xam ngeen conditions yi mu nekkee woon jooyu ko fenn mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñi ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey dinañ ko def moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu doylu ko buy def xamoo teyal ba xam rek loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci dañu ñëw wax ma loi d'amnistie may leen soxlawuma loi d'amnistie su leen doyee vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul ñu def non-lieu nit ñi ñibbi seen kër ah ñu ne dee rek ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg mais suñ defee loi d'amnistie ça nous profite waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi interpeller leen ministre de la justice
bu dee léeg-léeg li bokk na ci voté non bu dee léeg-léeg li bokk ci voté oui. keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen di tig Birame Souleye message boobu la délivré suñuy député pourtant dégg naa ci lu nekk ñëw nañu réponse bi leerul voté nañu non teewul loi ba jàll na moo ñu àndi fii ñu nekk nii tey jàkkaarloog sénégalais di wax ak yéen. kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bëri xamuñu ko te merew ma ci kenn ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi fekk ci gis-gis ak yeneen ava évolué na. ñetteel bi ñu wax mooy dialogue loolu suñu position mu ci s'est changé dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo booba jamono pistolet la woon jamono jii nag bazooka la waaw naka la ñuy demee dialogue parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi constance nga ñu xamee gisuñu lu fees suñu bët moo tax nag bu ma leeralee yooyu yépp di wax ni te li ma wax nii yépp nag saa suñu ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi dama leen naan andil leen ma sama candidat ñu andil ma Bassirou dinañu toog 3 heures de temps 4 heures de temps je lui fais un compte rendu détaillé amul lenn lu ba mus a def te waxuma ko amul bu ma ko waxee ba noppi mu wax ma lu mu xalaat ñu tënk naka la ñuy doxalee la ca des léegi nag weesu nañu loolu dañuy dellu sant yàlla ndax yàlla deseluñu dara de ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire lu bari dinañ ko xam ndax xajul fii mbir mi moo raw film ko boy xajul fii de waaye dinañ ci yegsi ñu war a dëgmal nag lu am solo muy élection bi mbokk yi élection bi dañ koy gagné incha allah bis ni ki tey bu ñu jógee fii discours amatul futtiku ëllëg ñi nga bëgg a yeewoo jee Ziguinchor bu soobee yàlla daal di commencer campagne bi may lancer appel nag sénégalais yi xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool xiif ngeen ñu lool waaye na ngeen ñu comprendre 7 jours de campagne lépp xaju si ñu leen koy ñaan rek ku ñu jaarul goxam bu mu mer ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal waxuma laa léegi ñu desee la 7 jours te génnaguñu Ndakaaru militants yi xamante nañu léeg-léeg nit ñi def ko affaire sama koñ sama dëkk déedéet ñun gagné la ñu bëgg d'abord kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii bàyyi seen lépp ñëw toog fii mënoon nañ ne man sama candidat bopp la maa ngi dem kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee dina doon campagne bu méttee métti caravane la ñu mën a def dañuy traverser rek waaye luñ ci mën def rek dinañ ko ci def mais ñuy ñaan ñépp li daan am ci mit campagne yi dañu war a jaar itinéraire bi pourquoi defuñu lii mer naa gedd naa li tax ñëwuñu sama dëkk li tax wàccuñu nuyu kilifa gi suñu amoon sañ-sañ loolu lépp nañ ko def mais su mënul nekk rek lu mënul nekk rek nañ ñu ko nangul te bu mu tax bu mu tee ñu gën a takk ndigg yi parce que avenir du Sénégal la du affaire u nit du affaire u koñ du affaire u dëkk ñaareel bi mooy dama bëgg nit ñi bu ñu waxati sax lu jëm ci Macky Sall on se trompe de combat Macky Sall keroog bi mu nee man doot nekkatuma candidat la ñu pareeg moom du suñu adversaire waaye am na lu gën a garaaw fuuf mooy candidat wu Macky Sall Amadou Ba bu yàlla ñàkkee bëgg Sénégal dëgg rek na ko jox Amadou Ba wallaahi yéen xamu leen Amadou Ba sénégalais yi question bi ñu waroon posé wu rek mooy simple fonctionnaire nu mu mënee yor alal gi yépp loolu rek jar na bañ a woteel kooku maag moom ak kii ñoo bokk liggéey wax dëgg yàlla ñun amuñu dara wala am nañ tuuti waaw fan la milliardu Amadou Ba yi jóge est-ce que Sénégal dañuy poser question boobu kon
loolu rek doy na ñu ne kii warul lu mën a nekk président réew mi. vous savez man bëgguma ñu dugg ci débat de personne dégg naa ñi naan dëkk sàngam la jógee du sénégalais déedéet sénégalais la fii la juddoo jàngee fi am nationalité def fi toute sa classe du sénégalais la gënuma koo nekk sénégalais te it ñëpp jóge ci dëkk yooyu gis nga Sénégal dëkku teranga la ñun ay panafricain lañu ay sénégalais ngi dund feneen ñeneen a ngi dund fii ku ñëw jaar fi mu war a jaar am kayitam sénégalais la ñun ñëpp bu ñu stigmatiser kenn bu ñu stigmatiser kenn loolu baaxul suñuy natt nañu wax kii est-ce que ay loxoom set na est-ce que bëgg na réew mi est-ce que am na compétence yi leen nag première question bi tontu naa ci ba noppi ñaareel mooy bis bu ñu ko joxee réew mi dénk nañu réew mi waa bitim réew xam nga ci samay série vidéo yi ma defoon am na yenn ñaar yu waroon génn waaye jaratu ko benn bi ci moom laa ko defoon ñi ko gis nañ ko benn bi ci moom laa ko defoon spécialement mu ngi wër nag di wax yor làmmiñam di wax nee na ñun lay attaqué bukki nag bu yabee waxambaana Amadou Ba mënuñoo yab de ndax dañoo bokk di liggéey yàgg naa jël lu mu warul jël ma ne ko tegal ci suuf xam na ko xam na ko jiite na direction générale des impôts mayor syndicat yàgg naa laal lu mu warul laal man vérifié naa entreprise bindu ko ay milliards mu laal ko bugg koo wàññi ma ne ko boo ko laalee ma diggaale ko yow moom xam na te taxaw naa assemblée nationale interpellé ko ci li nga xam ne alalu réew mi la mu salfaañe ko ngir bëgg a neex tubaab yi kooku di ngeen ko jox réew mi balaa may dee ñu ne compétence su lan expérience su lan randal alalu réew mi kon may lancer aussi un appel kilifa diine yi parce que gis nga li ñuy wër di nga dem ci même rangeen bi rek la ñuy jëlaat dem ci kilifa diine yi waaw réew mi ngi en danger dañ ñoo rax ba ana ñan ñoo leen rax ñun ñi newoon ñun ñoo leen rax ñoom ñoo jékki-jékki mu mel ni xal bu nekk seen loxo ñu sànni ñu ci biti ab terroriste di nga ko génne nii ana ñan ñooñu rax kii gëmul tarixa kii gëm waxu picc yooyu ñu doon man tey moom la ñu jël bu koo def ci Diomaye manipulation bi dafa doy ku am sa programme wax ko sénégalais boo amul programme demal nga toogi mais ñuy wax ay waxu tappale la bi may nekk fële li ma gën a métti ci communiqué bi nga xam ne ñaari présidents yi génne woon nañ ko du le fait que ñu wax nañu def li nañu def lii mais le fait que ñu dugal leen ci débat boobu naan y a des gens qui manipulent les jeunes sénégalais yu ne ñu ne leen dañuy reporter seen élection ñu ne d'accorduñu sénégalais yëpp jóg sénégalais yooyu jógoon contre Abdou Diouf ci jamonoom jógoon contre Abdoulaye ci jamonoom nga ne ñooñu dafa am ñu ne seen gannaaw di leen financer ak ay terrorisme ak yooyu nañu respecter sénégalais yi j'ai beaucoup de respect pour ces anciens présidents mais waruñu leen dugal sax ci yenn yi il faut ñu respecter peuple sénégalais bi dafa mature egg fi mu war a egg xam li mu war a xam di choisir ses combats nag kon nañu concentré wu ci l'essentiel le plus grand danger qui guette le Sénégal aujourd'hui s'appelle Amadou Ba te jàpp na ni lépp alal moo koy def may interpeller encore une fois le président Macky Sall parce que responsabilité am la ndax schéma bi ñu teg ngir bëgg a def li ñu def ñun xam nañu schéma bi ñu teg pour ngoonu élection bi ñu gaawante ne gagné nañu à tel score gars yi génne FDS yi ñu ne parce que élection bu ñu xasee bañee joxe nañu score rek ñun ñëpp xam nañu c'est très difficile c'est en amont qu'on règle ces questions là te responsabilité am la moom mooy président de la République kon désormais nous avons un seul adversaire ñëpp xam nañ ni su élection yi jaaree yoon mënul am 15% ci réew mi mënu ko am waaye li fi mu jaar ba egsi fii toute sa trajectoire loolu la lu voyé naxante jënd fii jënd fële foofu la yaakaar ne mën na koo jaar ba dégg monsieur le président de la République
moo tax il va falloir qu'on fasse un large front, un barrage contre ce qui se trame. Élection bi inchallah dañ koy gagner. Di ngeen dégg président Bassirou Diomaye Faye le jour de l'élection et au premier tour. man loolu laa gëm. ma daanele nag damay bañ a nekk duma candidat bi dama bëri wax waaye dama leen namoon. mbaa leen rawoon ma daanele waaw merci beaucoup ma daanele fi ma war a daanele ndax version français bi sax duma ko def damay bàyyi président wax fi may daanelee mooy ci candidat bi xam ngeen affaire politique dafa doy waar ñun ñëpp ay nit yeen kese léeg-léeg kenn ku ne ci ñun dina am ay seytaaneem muy sa xalaat muy ay nit yu ñëw di wax ay être humain la ñun dong nag di nga nekk situation yoo xam ne way est-ce que wóor na ma joxe lii nguur kenn du ko dénkaane nangam nit ñi di ñëw di wax ko defee soo wetee ne auzu billahi mina sheytaani rajim parce que bu ko may rek nga gis sa bopp. li ma def man munoon na tombe ci Birame Souleye Diop mi wala ci Abbas Fall mi wala ci Maymouna Dieye wala ci Cheikh Tidiane Dieye wala ci keneen ak keneen doyen Habib Sy mii dafa ñëw seet si ma la seule fois bu mu jot a ñëw ma seedeel ko ni c'est un homme de mission à son âge c'est un homme de mission waaw parce que dafa ma seeti ñu waxtaan ma ne ko bu dee yàlla natt nañu amuñu candidat Pastef mën na doon nga doon candidat bi mais ce sera pour ceci et cela mu ne ma bu soobee yàlla noonu laa koy defee te boobu ba léegi saa su ma bëggee dara ci moom su ma ko ne léegi moo ma mag foofu mun na nekk sama baay waaye lu ma ko wax mu defee ko noonu c'est un homme de mission ma seedeel ko fii noonee laa koy seedelee docteur Cheikh Tidiane Dieye bi nga xam ne candidat la moom it démb rek maa ngi koy seetaan ci temps d'antenne gannaaw bi ma seetaanee doyen bi ak tagal bi alors te fu mu dem dégg ngeen li mu fay jiital son premier temps d'antenne dafa régler problème mu temps d'antenne u Diomaye Faye mi kon di leen féliciter bu baax ci loolu waaye di wax ni mënoon na tombe ci kenn ku ne Aïda Mbodj mii mënoon na nekk candidate Guirassy su ko neexoon mu jëli fiche keneen ak keneen mais tombe na ci Diomaye dama ko tànn nag wax naa leen ko ci vidéo ba ma koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn ko ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko it du waxantu bi ñu mujjee waxtaan avant dernière fois bi parce que démb it ñoo ne woon ba ndogondoo ci la colonel bi ñëw nañu da ngeen di génn ma ne ko saa yi demal defari sa bagage te nga defar sa sikkim bi nag alors mais bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te damaa bëgg doom boobu ilaa yawmi diin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi te ma xam ni dëgg la ci moom ñaareel bi mooy nit ñaa ngi ne Diomaye comme bëriwul wax ni man nag Diomaye su ñëwee ñii Sonko sax moo tane woon ci ñoom loolu nag tiital na gaaya waaye ma bëgg a seede ni Diomaye gën a nooy foofu si ñoom ndax sama reetaan ju bëri gi li mu lekk ci gannaaw
ñi ma xam nañ Diomaye dañuy waxtaan benn jour maak moom ak Birame Souleye sama kër boobu affaire yi tar na métti na ma ne ñii billaahi bu ñu jëlee affaire bi Diomaye dama tegal ci suuf président loolu kenn du ko fi def fii amul chasse à la sorcière amul fayantu amul et cetera keroog ma ne leen andi leen ma Diomaye mu ñëw ñu waxtaan 4 heures de temps ma koy gunge ba ci bunt bi ma ne xaaral ma seetluwaat ko ma ne ko Diomaye ñii il faut lii dafa yomb quoi ñii il faut ñu def nii mu ne ma mukk ci àdduna président mukk ci àdduna bu ñu def erreur yi ñu def ñu bu ñu jëlee réew mi nañu bàyyi justice def liggéey waaye bu ci kenn ne naan da ngay fay kon loolu muy lu ma bëgg a yokk ci seede ci sama digganteeg moom waaye di wax askan wit nii tànnuma ci hasard ndax dafa di sama rakk di sama xarit ñu ànd lu yàgg ma xam li ma xam ci moom nee naa ko Diomaye nit ñaa ngi ñëw di wax rek limité tes visites mu ne ma président man dama am kersa ci nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu waaye ku mun a dugg sama nopp bi ba wëlbati sama xel gisaguma ko loolu ci mbindam la bi may daanelee nag gannaaw bu ma dénkaatee sénégalais yi Diomaye jëmmam amul solo sama bos amul solo donte dañ naan élection présidentielle la waaye projet la ñu wax ak sénégalais yi am na ay aspects ci suñu programme boo xam ne nit ñaa ngi ci bëgg a profité wax ji bëri moom dina ci leeral waaye nag doog a daaneel ba ca njëkk mooy nee naa ko président Diomaye mbirum vice président heureusement bi ñu nee sax lu ñu war a fal la donc du pour élection bi dugal nañ ko ci xalaat bi di ko xalaat waaye ñaari choix la ñu am boo gisee xalaat yooyu am mooy hyper présidentialisme bi am ba pare lépp nekk ci loxo benn nit moo tax ki jiite réew mi fi mu ne nii sonn na ba fu sonn yem ñu ne kon ci biir pouvoir exécutif bi ci boppam war nañu mën a rééquilibrer les pouvoirs les attributions te loolu mun nañ ko am sans poste premier ministre sans poste vice président ndax boo jëlee réew mu mel ni France ba 2007 modèle bi la ñu amoon à partir de 2007 lañu def seen réforme ne c'est le gouvernement qui détermine et conduit la politique de la nation alors que ñu dañu resté ci c'est le gouvernement qui coordonne et exécute moo tax soo déggee ay réformes coow yu bëri foofu premier ministre bi mooy dem au charbon su paree bu yóbboo mu takk bagaasam kon ñaar mun na am soit ñu am poste vice président mais sans beaucoup de pouvoir parce que doo boore ñaar ñoo fal jox leen ñu yem ay pouvoir bis bu ñu déggoowul njaaxum am moo tax États-Unis vice président bi daanaka il est là pour la suppléance au cas où et selon la nature de ses relations avec le président mun na ko yokkal wala mu wàññil ko mais koo xam ne dafa am légitimité électorale mu tolloog président bi nga tolloo leen pouvoir mun na am problème wala nga am un premier ministre qui sera nommé mais ñu wàññi ci pouvoir président jox ko moom pour rééquilibrer au sein de l'exécutif bu boobaa bu contentieux amee président bi arbitré choix yooyu la ñuy def gëm naa ni nag ci mandat bi probablement président Diomaye di mooy décider mais peut-être schéma boobu moo gën a plausible ñaareel bi ma bëgg a daanelee mooy mbirum koppar question franc CFA ce que je veux dire sur la question du franc CFA parce que c'est souvent une question qui interpelle beaucoup plus les élites. Je crois que le programme a été fait dans des conditions extrêmement délicates et difficiles. Nous n'avons pas eu, nous, la possibilité d'y travailler sérieusement parce que vous savez que quand vous êtes en détention, les conditions d'entrée et de sortie des courriers sont très complexes. Et les dernières observations qui ont été formulées, même par le candidat, n'ont pas pu être intégrées sur cette problématique-là. Mais je veux dire simplement qu'il faut savoir lire notre programme comme une continuité. On n'a pas créé un nouveau programme. En 2019, on a pris position sur la question de la monnaie. D'abord, à travers le livre Solutions, que j'ai présenté ici publiquement, mais ensuite dans le programme. Et notre démarche a été toujours de dire que nous sommes tous
convaincus, toutes les élites sont convaincues qu'il y a un problème avec cette monnaie et qu'elle ne colle pas à nos impératifs de développement. Et qu'il faut qu'on assume nos responsabilités pour aller vers autre chose. Je ne vais pas entrer dans les détails techniques. Nous avons toujours dit dans la démarche prudentielle que nous le ferons dans le cadre d'abord des ensembles sous-régionaux. Et si on ne parvient pas à faire bouger les lignes, nous prendrons nos responsabilités parce que 90% des pays du monde ont leur propre monnaie et parviennent à s'en sortir. En tout cas, la plupart s'en sortent. Et c'est cela qu'il faut comprendre comme aspect du programme. Aujourd'hui, nous avons une monnaie dans le cadre de l'UEMOA. Ça semble aller dans une certaine direction, mais ça va très lentement. Nous allons venir pour essayer de booster et aller vers les réformes qu'il faut. Mais nous avons toujours dit que nous, notre option, c'était même la CEDEAO, qui fait un ensemble de plus de 6 millions de kilomètres carrés, plus de 400 millions d'habitants, donc un marché qui a un potentiel énorme, mais si les préalables sont réglés, et ces préalables ne le sont pas encore. Et c'est ça notre option de base. Et c'est seulement si on ne parvient pas à avoir ça que nous considérons pouvoir aller avec notre propre monnaie. Donc, vous savez bien qu'un détenu a le programme a navigué une ou deux fois, mais on n'a pas pu, avant la présentation du programme, faire les dernières observations comme il le fallait. Et donc, il faut lire ce programme comme une continuité. Quand je demandais à l'équipe de démarrer le programme, je leur ai dit, travaillez sur la base l'ossature de 2019 et essayez de voir s'il y a des actualisations à faire. C'est des précisions importantes parce que des gens en manque de programme et qui ne peuvent rien nous reprocher essaient de s'agripper sur cette question-là pour inquiéter le monde entier d'ailleurs, parce qu'ils ne s'adressent pas au peuple sénégalais. Et je tenais à faire ces petites précisions. Je m'excuse d'avoir été assez long. Je ne vais pas faire la version française. Je laisse à notre candidat, le président Bassirou Diomaye Faye, le soin de clôturer cette conférence de presse. Je vous remercie. Et aussi, et rendre un hommage appuyé à tous ces frères qui, dans les geôles du pouvoir, pendant des mois, souvent des années, ont supporté avec dignité le poids de l'épreuve. J'ai été au Cap Manuel à un moment donné avec 37 co-détenus dits politiques. Beaucoup d'entre eux n'avaient même rien à voir avec les manifestations. Mais c'est par la présence soutenue de PASTEF et de la coalition à leur côté qu'ils ont fini par comprendre en s'intéressant davantage au projet, aux leaders que nous étions à l'intérieur avec d'autres personnes comme le professeur Cheikh Omar Diagne, et massivement à adhérer au projet de PASTEF en prison. Ses frères et sœurs ont supporté cette épreuve, disais-je tout à l'heure, avec beaucoup de dignité. Et je pense que ceux qui sont allés leur rendre visite régulièrement peuvent aussi, au même titre que nous, en témoigner. Monsieur le Président Ousmane Sonko, je voudrais remercier ceux qui, pendant notre absence, ont tenu la barque de ce projet. Il y a eu la coalition Sonko Président. Il y a eu au fil de l'oppression les leaders autour de la candidature de Ousmane Sonko pour enfin aboutir à la coalition Diomaye Président. Mais nous nous rendons tous compte que c'est le même fil conducteur qui a abouti à cette coalition qui est aujourd'hui la plus forte dans le cadre de cette présente élection. Et je disais ce matin, c'est parce que tous ces patriotes et toutes ces patriotes sont épris d'un Sénégal souverain, juste, prospère dans une Afrique en progrès que nous nous sommes retrouvés autour de l'essentiel. J'ai rappelé ce matin
une discussion que j'ai eue avec le directeur de campagne, Moustapha Mamba Guirassy, que je félicite pour la coordination remarquable des activités de la coalition. Dans le cadre de la mise en place du directoire, je lui disais que quelles que soient les contingences et les divergences, élevons-nous tous au-dessus de ces contingences et de nos personnes, mais que le Sénégal soit toujours au-dessus de nous. Et c'est ce projet-là qui nous fédère aujourd'hui. Je voudrais les féliciter pour leur engagement constant, leur résilience face à toute forme d'oppression, de diabolisation et de calomnie. Quand il fut peu évident, ils ont été sur les plateaux, ils ont marché, ils ont dénoncé. Et ils ont fait preuve de résilience, mais surtout d'intelligence stratégique pour que la coalition soit aujourd'hui ce qu'elle est, alors même que le candidat déclaré principalement leader, incontesté de l'opposition, et le candidat de substitution était en prison. Je voudrais aussi marquer toute ma compassion à tous ces leaders qui ont pris le temps qu'il fallait pour réfléchir à un programme alternatif aussi, comme nous l'avons fait de notre côté, qui ont sillonné le Sénégal en engageant leur temps, leur énergie et des moyens pour aller présenter leur projet de société aux Sénégalais pour une sanction électorale positive. Que ces leaders-là soient recalés juste parce qu'au sein du Conseil constitutionnel, un informaticien en 3 clics a décidé que votre clé était inexploitable ou que des électeurs conseillent régulièrement inscrits sur le fichier n'y étaient pas, c'est quelque chose de particulièrement écœurant. Et j'y reviendrai tout à l'heure, nous devons tous nous dresser pour qu'on puisse dire au soir du 24 mars 2024, plus jamais ça au Sénégal. Monsieur le Président, vous avez tantôt évoqué des contacts. Je ne reviendrai pas sur tout ce que vous avez dit quant à l'importance et la nécessité dans le contexte. Mais je veux juste faire, si je peux les appeler comme ça, une révélation. C'est vrai que je suis peut-être moins taquin que vous, je suis un peu plus autarcique. Je suis quelqu'un de particulièrement raisonné, de particulièrement raisonnable, de particulièrement sensé, de particulièrement réfléchi. Après les événements de mars 2021, Monsieur le Président Sonko, vous pourrez en témoigner. Je vous suis venu vous voir quand le président Macky Sall était en train de dire ce qui s'est passé au Sénégal ne se reproduira plus. Et que les jeunes sur les réseaux sociaux lui disaient, si tu refais ce que tu as fait, on fera pire. Je suis venu vous dire, il faut qu'il y ait des discussions. Vous m'avez dit, mais pourquoi? J'ai dit, parce qu'on ne peut pas continuer à nous regarder en chien de faïence entre Sénégalais et à nous menacer d'une deuxième confrontation. Vous avez aussi, en toute responsabilité, donné votre accord pour que je puisse prendre contact avec quelqu'un de la mouvance présidentielle qu'on pensait être un point d'entrée correct. Le temps qu'on obtienne les contacts et qu'on fixe un rendez-vous, le président Macky Sall, en plein Covid, a décidé d'aller à Kaffrine, répandant en plus le Covid-2, et à Matam, au Fouta, en bastonnant au passage des Sénégalais qui n'avaient le tort que de porter le bracelet, le brassard rouge, en continuant à menacer tout le monde de ses foudres, en continuant à s'armer, en continuant à recruter pour davantage mater. Le résultat, on le connaît. Nous avons considéré que pour discuter, il fallait discuter avec quelqu'un de particulièrement réfléchi, de particulièrement disposé pour pouvoir comprendre pourquoi on cherche à dépasser cette vague dangereuse-là qui allait nous mener forcément aux événements de juin 2023. Malheureusement, on a interrompu les contacts parce qu'il n'y avait pas la réceptivité affichée de l'autre côté. En 2023,
j'ai personnellement, parce que j'étais en prison, vous étiez sous blocus. J'ai pris la responsabilité, je vous en ai informé par la suite, de contacter son fils après le discours du 3 juillet pour lui dire, à partir du moment où votre papa a décidé de ne plus aller aux élections, vous êtes la seule personne à pouvoir l'aider à sortir par ce qui reste de la grande porte. Et que tous ceux qui veulent être candidats aujourd'hui vont l'encourager à continuer la répression. Il s'en est rendu compte trop tard pour essayer de rétropédaler, appeler à l'apaisement, mais le mal était déjà fait. Les morts ne reviendront pas. Les amputés ne retrouveront ni leurs bras, ni leurs jambes. Les éborgnés ne retrouveront pas leurs yeux. Et on a toujours des malades qui sont évacués à l'étranger du fait de cette répression aveugle. Je n'ai pas été écouté. Au contraire, qu'est-ce qu'on a dit? Ils auraient pu négocier quand ils étaient en mars 2021 parce qu'ils étaient en position de force. Mais qu'est-ce que vous avez fait en mars 2021 lors de votre discours du 8 mars? Vous avez dit que le président Macky Sall, il reste 2 ans. Et que ces 2 ans-là, encadrons-le, aidons-le à finir et qu'il transmette ce pays-là en paix pour qu'on continue à le travailler. Il y a eu autre chose qui a été dit, mais puisque nous sommes dans des moments dits de décrispation et qu'il n'est plus notre adversaire, je pense qu'on peut même ne pas aller dans ces relations-là. Juste pour dire que, à quel point moi je tiens à la concertation et au dialogue. Et cela a été tout le temps la posture de Pastef, de continuer à entretenir ce dialogue-là, si tant est que les conditions de sa tenue obéissent à des règles et à une logique de sincérité qui vont aboutir à des conclusions qui seront convenues, consensuelles et appliquées par toutes les parties prenantes. On n'a pas été écouté à temps et on aurait pu faire l'économie de ces balafres sur le visage, sur l'image de la démocratie sénégalaise, de frères et sœurs incarcérés dans des conditions extrêmement difficiles, de morts qui ne reviendront jamais, de traumatisés et de blessés qui garderont les séquelles à vie. Voilà Bassirou Diomaye Faye en toute discrétion aux côtés de Ousmane Sonko dans le cadre du projet que nous portons tous aujourd'hui dans la coalition Diomaye Président. Et pourtant, j'ai fait ça après avoir refusé de prendre le bracelet en prison parce qu'on me l'a proposé. Après 2 mois d'incarcération, ils sont venus me dire, ok, on peut te libérer, mais à condition que tu prennes le bracelet. J'ai dit que je ne prendrai pas le bracelet. Pourquoi? Parce que je ne peux pas prendre le bracelet. Je n'ai rien fait. Quand vous aurez fini avec votre ingénieur électoral, mais remettez-moi là où vous m'aviez trouvé, à savoir mon bureau à 22 h, à des heures d'arrestation illégale. Mais tout ça a été entretenu par des gens à qui ne profitait pas notre candidature. Après s'en être pris au président Ousmane Sonko, ils s'en sont pris à moi. Même dans les chefs d'accusation de jonction de la procédure me concernant, il y a eu le vol de portable, alors que j'étais en prison. Président, où est le portable? Pour dire à quel point il y a eu de l'acharnement pour que la candidature de Bassirou Diomaye Faye ne passe pas. Mais parfois, certaines personnes sont déroutées quand ils sont confrontés à la logique politique du projet de Pastef et qui est incarné par le président Ousmane Sonko. Je le rappelais ce matin au leader, le 7 janvier 2023, vous aviez été le premier, lors d'une réunion à laquelle je n'avais pas participé parce que j'avais un décès, à poser la question du plan B, et c'est le bureau politique qui vous a mis en minorité, raison pour laquelle on n'avait pas débattu de ce point-là,
parce que le bureau ne voulait pas encourager le processus de liquidation politique. J'ai rappelé votre formule qui décrit la logique politique dans laquelle vous êtes tout le temps inscrit, à savoir que le Sénégal n'a pas besoin de messie ni de héros, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux. Puisque vous êtes un Diola et qu'il y a toujours quelque chose qui reste, j'ai complété en disant que ces citoyens-là doivent avoir le courage d'agir pour faire changer les choses. Président, vous m'aviez dit de ne pas parler de Amadou Ba. Mais comme généralement tu me dis que je suis têtu et qu'on n'est jamais d'accord, même si nous sommes toujours ensemble, je voudrais juste vous compléter. Je crois que j'avais fait un texte que j'avais appelé Bastradamus, prédiction tirée du DAC politique. Je crois que tout ce que j'avais prédit dans ce texte-là, c'est presque réalisé. Alors, quand vous avez quitté le syndicat, vous nous avez transmis Amadou Ba. Et de la même façon que vous aviez été cette vigie-là pour réduire à sa plus simple expression la catastrophe qu'il était en train de faire au niveau des impôts et plus tard au niveau du ministère de l'économie et des finances, nous avons continué sur cette perspective, dans cette perspective-là. Et en 2016, vous pourrez toujours vérifier ça, le syndicat autonome des agents des impôts et domaines dans lequel j'étais avec Biram Souley Diop, les Wali Diouf Bodian et Eliman Pouy et consorts, a organisé une conférence de presse pour dire « basta, ça suffit ». Parce qu'à chaque fois que les agents allaient en contrôle fiscal et qu'ils faisaient des redressements à coût de milliards, illégalement, Amadou Ba décidait d'une simple lettre en violation des dispositions de la loi qui dit qu'aucune autorité ne peut, sous peine d'en être personnellement responsable, entraver le recouvrement des impôts et droits et taxes de toute nature. Il y a eu la première fois qu'il l'a fait, c'était dans un dossier de cimenterie. Vous aviez même, en tant qu'agent, menacé de porter plainte. Et il y a eu un rétropédalage de sa part. En 2016, nous avons dénoncé ça. Nous sommes allés organiser une conférence de presse pour lister tous les dossiers sur lesquels Amadou Ba avait compromis les intérêts du trésor public et donc des Sénégalais au profit d'entreprises étrangères. Et nous savons tous que cela n'a pas été fait gratuitement. Quand j'ai appris qu'il était impliqué dans des soupçons de corruption et que celui qui l'a fait candidat y a cru, j'ai dit parce qu'il le connaît. Je sais que si c'était moi, Ousmane ne va poser aucun parce qu'il saura que ce n'est pas vrai. Donc c'est parce qu'on sait qu'il est dans ces pratiques-là qu'on a voulu en savoir un peu plus. Et certainement, l'histoire dira ce qu'il en a été un jour. Ces pratiques-là, qu'on a appelées remises gracieuses à l'époque, ont été perpétuées. Et cette année, j'ai dû discuter avec le député Guy Marius Sagna pour qu'il dépose une demande de mise en place d'une commission d'enquête parlementaire autour d'un redressement de 150 milliards qu'ils ont abandonné en ne prenant que 14 milliards. Au même moment, l'ONG Africano-Americanda, si je ne me trompe pas du nom, dénombrait le nombre de morts à la Méditerranée à 6618. On abandonne 14 milliards pour 150 milliards. Et cette pratique-là a été inaugurée, entretenue par Amadou Ba. Donc cet homme-là, nous le savons très bien. L'expérience de gestion, ok, mais l'expérience de Amadou Ba, personnellement, j'en veux pas. Je ne veux pas d'une expérience de violation des lois, d'une expertise en coup bas, d'une expérience dans les malversations.
les détournements, j'en veux pas. J'ai décidé, pendant 15 ans que j'ai été aux impôts, d'être un fonctionnaire orthodoxe, vertueux, sérieux et compétent au service de mes collègues dans le cadre d'un engagement syndical où j'ai contribué grandement à améliorer les conditions de travail et de vie. Il y a encore plus grave le concernant. Quand vous nous avez légué le projet de réforme du système de rémunération aux impôts et qu'on a achevé la réforme et qu'il était question de transférer le projet au ministre du budget d'alors, Abdoulaye Daouda Diallo, qui avait dit, si vous entendez, si ça arrive ici, je vais signer. Amadou Ba n'était pas pour la réforme, mais il ne pouvait pas résister aux syndicats et à la demande interne de la DGID. Qu'est-ce qu'il a fait? On lui a mis la pression parce que le ministre nous avait dit, j'ai pas reçu. On l'a interpellé, il a dit, j'ai transmis. Sous notre pression, vous savez ce qu'il a fait? Il a fait une fausse lettre de transmission antidatée, numérotée, signée de sa main pour nous la donner. Quand on a vu les chiffres, la numérotation par rapport à des lettres antérieures qu'on avait échangées et à la date, on a su que ce n'était pas vrai. Et demander aux agents des impôts et domaines à cette époque-là, à savoir en 2014, ils vous diront qu'on avait même attaqué ça dans l'intranet de la DGID. Il y a encore pire, mais je m'en arrête là. Le projet pour lequel vous avez fait le choix, qui entre en droite ligne de votre logique politique, vous n'avez jamais mis en avant votre propre personne. Au-delà de l'épisode du 7 janvier 2023, je me rappelle, quand on a reçu la JPS un jour et que les jeunes disaient que nous donnerions notre vie pour toi, vous lui avez dit non, personne ne doit mourir, parce que si même je n'étais pas là, vous devez être en mesure de continuer le projet. Et il y a eu chaque fois d'autres épisodes où vous avez mis le projet en avant, vous êtes mis en retrait, pour montrer à tous ceux qui gravitaient autour de l'organisation que l'important, ce n'est pas la personne. Comme vous l'avez dit tout à l'heure, l'important, ce n'est pas vous. L'important, ce n'est pas moi. Et si ça ne tenait qu'à ça, ces braves hommes et femmes qui sont aujourd'hui regroupés autour de la coalition Diomaye n'auraient pas continué le formidable travail qu'ils ont fait pour maintenir le bateau à flot pendant que nous étions empêchés, pendant qu'on nous avait mis toutes les restrictions, à savoir même qu'on nous a interdit de téléphoner pour parler de politique, pour citer mon cas. Ce projet-là ne doit pas accepter qu'autour de certaines questions, qu'il y ait des tabous. On ne peut pas, 63 ans après, avoir la peur d'adresser des questions qui nous concernent et qui sont un pan important de notre souveraineté, à savoir la souveraineté monétaire. Il n'y a pas de souveraineté comme nous le voulons en réclamant ou en nous battant pour un Sénégal souverain, juste et prospère dans une Afrique de progrès s'il n'y a pas de souveraineté monétaire. Les gens qui sont choqués, il y a deux candidats principalement, hein, et ils font les choquer non pas parce que la proposition les heurte sur le plan de la scientificité ou de la technicité, mais c'est parce qu'ils veulent rassurer leur maître. Et c'est ce que vous disiez tout à l'heure. Donc nous devons être en mesure aujourd'hui de chercher les voies et moyens dans le cadre de la CEDEAO ou de l'UEMOA, comme vous l'avez dit dans votre livre Vision, Solutions pour un Sénégal nouveau, qui sous-tendait aussi le projet. Mais aussi, quand on ne pourra pas convaincre nos partenaires d'aller dans le sens qui est le meilleur pour nous tous, on ne peut pas indéfiniment renoncer à acquérir ce pan extrêmement important de notre souveraineté et cet outil particulièrement intéressant sur le financement de notre économie. C'est pour ça que dans le siège de la proposition qui a été faite en 2019, on a repris cette proposition. Pour ce qui est de la vice-présidence, effectivement, vous l'avez rappelé,
Moi, c'est hier 14 mars que j'ai fait 11 mois jour pour jour à la prison en détention parce que j'ai été kidnappé à la sortie de mon bureau à 22h18, heure illégale d'arrestation. Le 14 avril 2023. Donc j'ai fait 11 mois jour pour jour. Et hier, 1 mois, 15 jours hier, ils sont venus me dire, bon, ok, maintenant on va réduire tes visites, mais tu ne pourras plus appeler pour parler de politique. Mais comment voulez-vous que le candidat à la présidentielle ne parle pas de politique quand il appelle au téléphone? J'ai un directeur de campagne, j'ai un mandataire auprès du Conseil constitutionnel, j'ai un autre représentant auprès du Conseil constitutionnel, j'ai un porte-parole, j'ai des leaders dans ma coalition, j'ai des leaders avec lesquels je dois entrer en contact pour étoffer ma coalition. Vous me dites que je ne parlerai pas de politique. Je parle de quoi alors? Non, si vous pouvez maintenant juste appeler la famille pour voir comment ils vont, on vous donne le téléphone, mais à défaut, on ne vous donne plus le téléphone. Je dis bon. La seule option sur laquelle vous avez une maîtrise, c'est de ne pas me donner un téléphone. Mais si vous me donnez un téléphone, je parlerai de ce qui m'intéresse actuellement et c'est ma candidature et c'est une activité politique parce que je suis là pour des motifs politiques. Donc, il y a des points sur lesquels on n'a pas pu particulièrement, comme on l'avait fait en 2019, discuter à bâton rompu entre vous, le candidat que je suis, d'autres personnes et même les leaders, pour pouvoir les moduler comme on l'aurait souhaité. Mais sur le plan de l'idée générale, compte tenu de toutes contraintes qui peuvent intervenir ultérieurement ou dans le process, je pense qu'on est sur la même ligne directrice sur laquelle nous voguons depuis notre entrée en politique. Et c'est quelque chose que nous partageons, je crois que dans notre large majorité, avec les leaders qui sont de ce bord-là ou qui sont d'autres bords politiques, mais qui partagent le même idéal démocratique que nous et le même idéal souverainiste que nous. J'ai entendu des gens dire que le poste de vice-président est taillé sur mesure pour le président Ousmane Sonko. Est-ce qu'ils ont lu vraiment le programme? Parce que le programme dit que le vice-président que nous avons proposé doit être élu en tandem avec le président. Or, là, je ne crois pas que le président soit en tandem avec moi pour être élu. Donc, ça ne peut pas concerner le président quinquennat. Si ça devait entrer en vigueur dans le format proposé, il n'en sera ainsi qu'en 2029. Et dans ce cas-là, il serait le fruit de larges concertations. Parce que moi, je crois au dialogue quand il est franc, sincère, et quand il a un objectif à partir duquel on veut tirer quelque chose de consensuel pour être dans une dynamique progressiste pour ce pays-là. Il n'y a aucun leader politique qui refuse ça. Mais ce qu'il y a à comprendre, et ça, on n'attendra pas 2029 pour le faire. Dans le diagnostic de tous nos programmes, et cela a été ressorti en 2013, où nous n'étions pas encore en politique. Le projet de réforme, la Commission nationale de réforme des institutions, la CNRI, a rendu ses conclusions en décembre 2013. En ce moment-là, je pense qu'on était dans l'écriture des statuts de PASTEF, parce qu'on a fait l'Assemblée générale de PASTEF le 4 janvier 2014. Donc, pendant que la CNRI faisait observer que le président de la République au Sénégal concentre trop de pouvoir et écrase tous les autres pouvoirs, on n'était même pas encore en politique. Donc ce constat-là, si 10 ans après, on le partage aujourd'hui de sorte à devoir chercher à y remédier, mais c'est parce que ceux qui sont là n'ont pas pris en charge les conclusions de la réforme, de la Commission nationale de réforme des institutions. Et on se rappelle tous de ce qu'il avait dit quand il l'a reçu. Je ne prendrai que ce qui m'intéresse. Il nous faut donc réduire les pouvoirs du président de la République. Et si on a un candidat qui veut être transparent, qui n'attend pas d'être élu pour supprimer un poste de Premier ministre, pour le reconduire après, mais qui dit que dans la perspective de la réduction du pouvoir du président de la République, même si la Commission nationale de réforme des institutions dit simplement au sein de l'exécutif qu'il faut rééquilibrer les pouvoirs. Parce que l'institutionnalisation du gouvernement
dans la Constitution de 2001 même, procéder de cette logique-là, de renforcer le pouvoir, le gouvernement, et de rééquilibrer un petit peu avec le président de la République, ce qui n'a pas été fait. Donc, il propose qu'il y ait ce rééquilibrage-là entre le président de la République et le Premier ministre. Donc, s'il y a quelque chose qu'on aura à me reprocher, en tant que président de la République, ce sera de me délester de beaucoup de pouvoir pour rééquilibrer avec celui qui sera le Premier ministre sous mon magistère. Mais je disais qu'il fallait aller plus loin. Et c'est effectivement, c'est parce qu'il n'y a pas eu ces échanges-là qu'on n'a pas, qu'il y a des aspects que vous avez relevés tout à l'heure avec pertinence qui n'ont pas été ressortis. Mais la logique reste qu'il faut réduire les pouvoirs du président de la République. Donner plus de prérogatives au Premier ministre pour lui permettre de conduire correctement ses missions, de remplir correctement ses missions, et surtout de mettre un terme au fait que le président de la République écrase de tout son poids les autres pouvoirs, à savoir le législatif et le judiciaire. Je pense que ces 2 dernières années-là, l'essentiel de tout ce qu'on a connu au Sénégal est dû à des décisions de justice. On en est arrivé même, pour illustrer le fait que le président de la République écrase le judiciaire, que des décisions rendues par des juges ne soient pas appliquées. Parce qu'on était juste dans une logique d'adversité et de liquidation d'un adversaire politique, que le président qui est le patron de l'exécutif et donc de l'administration, a dit aux agents de l'administration de ne pas appliquer la décision de justice. Donc, ces faits-là doivent cesser. Et on rendrait un grand service à ce pays-là. On perd beaucoup de vies dans ce pays, beaucoup de blessés, beaucoup de dégâts, beaucoup d'énergie négative, et finalement on est en train de compromettre ce qu'on a de plus sérieux, à savoir la cohésion nationale. Juste parce qu'un homme veut concentrer plus que ce qu'il ne peut supporter en termes de pouvoir. Le meilleur service qu'on peut rendre à ce pays-là, c'est de restaurer la dignité de la justice. Le meilleur service qu'on peut rendre à ce pays-là, c'est de rééquilibrer ces pouvoirs-là pour que le Sénégal soit une vraie démocratie. Et je m'engage à ça. Et j'ai lu beaucoup de programmes de candidats qui ne sont finalement pas été pris ou qui sont pris, comme le cas du doyen Habib et du président Cheikh Tidiane Dièye. Nous arrivons tous aux mêmes conclusions et à la même solution, fondamentalement. Les autres aspects, c'est aussi le foncier, où on a eu une commission nationale de réforme foncière, où les conclusions ne sont pas appliquées par un manque de courage politique. On oublie que les ressources ne sont pas simplement les ressources extractives ou minières, et que les ressources ne sont pas simplement les ressources financières qu'on peut tirer en levant des impôts. Le foncier, c'est une ressource extrêmement précieuse. L'ensemble des candidats aujourd'hui veut bâtir son programme économique sur l'agriculture. Et on ne pourra jamais faire ça avec la loi sur le domaine national qui dit que les terres n'appartiennent à personne, qu'on ne peut pas valoriser, qu'on ne peut valoriser auprès d'aucune banque. Aucune banque ne s'engagera à financer un projet agricole quand la terre est un bien qui n'appartient pratiquement à personne. Pas possible, tous les banquiers vous le diront. Donc les réformes foncières que nous entendons mener pour soutenir cette agriculture-là et la financer convenablement, mais c'est cette réforme foncière-là qui doit octroyer des titres fonciers à des coopératives d'exploitation, et vous l'aviez déjà annoncé dans votre livre Solutions pour un Sénégal nouveau, à savoir les petites exploitations familiales. Et c'est un modèle qui a réussi un peu partout, notamment au Vietnam ou dans d'autres pays. Sans cela, il n'y aura pas de souveraineté alimentaire dans ce pays aussi. Et nous continuons toujours à rester sur ce fil conducteur-là de la souveraineté de notre pays, pour lui garantir une prospérité et en réformant les institutions pour qu'on ait une justice véritable dans ce pays-là. Il y a un autre point, et c'est sur ce dernier que je vais m'arrêter parce qu'on ne pourra pas faire le tour aussi de certains aspects du programme. C'est le point qui a trait
à l'hydraulique rurale, moi je le sais pour l'avoir vécu. Quand j'étais étudiant, on n'avait pas de robinet chez nous. J'étais à l'ENA, on a pris notre bourse là qui avait augmenté par rapport à l'université et à un moment donné, on les a payés d'un coup. Mais j'ai pris ça, je suis allé creuser pour avoir un robinet chez nous. Et à partir de ce robinet-là, d'autres ménages qui n'avaient même pas ces ressources-là se sont branchés. Ils ont eu accès à l'eau potable, qui leur évite énormément de maladies. Mais depuis qu'on a fait les délégations spéciales sous l'eau, moi je paye plus d'eau dans la facture au village que ce que je paye à Dakar. Alors qu'il y a plus de ressources à Dakar que dans les villages là qui sont totalement paupérisés. Donc il nous faut aussi revoir la gestion de l'hydraulique rurale parce que les ménages dans les milieux ruraux sont en train de souffrir terriblement. Je pense qu'il y a beaucoup d'aspects de notre programme que vous avez vu. Je sais que vous en êtes d'ardents défenseurs parce que de la prison, j'ai pu suivre vos débats. Pas plus tard qu'avant-hier, je suivais avec délectation Abdourahmane Diouf, le président Abdourahmane Diouf, plus El Malik Ndiaye. Et hier, avant de sortir, on avait déjà commencé à regarder notre doyenne Aïda Mbodj et le doyen Habib Sy. Et je vois que partout, vous avez tous été d'excellents défenseurs de ce programme-là. Et cela atteste simplement d'un fait, pour conclure, c'est que nous tenons tous sur la même corde. C'est ce projet qui nous fédère tous et qui doit sortir le Sénégal de ce désespoir-là qui envoie ses enfants par milliers mourir dans les vagues de l'Atlantique. Je vous remercie. Merci beaucoup. Nous... mooy ndeyu mbill gi léeg-léeg dinañu remercier ñëpp wax ci ñëpp waaye dañuy fàcce ndeyu mbill mi et tey dama bëggoon remercier féliciter màggal bépp militant wu Pastef bépp militant ak militante Pastef jàmbaar ngeen gor ngeen patriotisme bi ñuy wax dëgg wone ngeen ko di leen masaw bu baax ndax li Pastef subir ci at yi bi Sénégal di Sénégal ba léegi amul formation politique bu ko subir waaye taxul kenn xaddi taxul kenn démissionné taxul kenn transhumé ku ci génn kaso ci lay gën a am détermination kon bu dee dem nañu ba lii am ba ñëpp ñëw jàpp si dafa fekk ngeen nekkoon fii je vous rends un vibrant hommage te suñu xel dal na ni ku ngeen gunge rek dina yegg fi mu jëm bu soobee yàlla merci beaucoup. Nous allons prendre rapidement 2 questions avant de clôturer l'événement parce que c'est l'heure du ndogu. Al Jazeera. Apparemment, oui, Al Jazeera. Il y a un micro-baladeur là-bas. National. C'est bon, donc j'ai pris 2. Al Jazeera et BBC. National. Vous avez dit que... Laissez-le terminer sa question, s'il vous plaît. Non, vous avez dit que tous ces 3 points, vous avez refusé tous ces 3 points. Mais vous ne nous avez pas dit comment est-ce que ces 3 points-là ont été exigés en quelque sorte par le régime en place. C'est le film un peu de ce processus-là que je veux comprendre. Merci. Merci beaucoup. Babacar Al Jazeera. Bonsoir, Président Silence, s'il vous plaît. Bonsoir, Président Bassirou Diomaye Faye. Alors cette fois-ci, c'est pour AP, agence de presse américaine. Ok. Je voulais savoir en fait, Président Bassirou Diomaye Faye, qu'est-ce que vous avez prévu, puisque vous discutez beaucoup, qu'est-ce que vous avez prévu comme responsabilité une fois au pouvoir pour le président Ousmane Sonko? Deuxièmement aussi, quand est-ce que la caravane va-t-elle commencer?
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Donnez le micro ici, la dernière question. BBC. Rapidement. Oui, bonsoir à tous. Armand Mouko, BBC. Alors, Monsieur Sonko, d'abord... Silence, s'il vous plaît. On termine rapidement. Oui, ma question d'abord, c'est comment considérez-vous votre sortie de prison? Est-ce que c'est le fruit d'un consensus ou vous le considérez comme une sorte de victoire face au pouvoir? Ensuite, pour Monsieur Faye, je voudrais savoir, vous allez à une élection très ouverte, selon les experts, avec pour la première fois l'absence d'un président sortant. Je voudrais savoir, j'ai entendu M. Sonko parler de victoire au premier tour. Au cas où il y aurait une défaite, est-ce que vous accepteriez le score? Merci beaucoup. Passez le micro rapidement. Donc, merci. Je crois qu'il est pratiquement l'heure de la rupture. Dama mom dama karma tay. Motax à la première question qui a été posée par le monsieur de Soursa, vous savez, moi, on ne m'exige rien. On ne nous exige absolument rien. En fait, des gens sont venus portant des messages, des contacts pluriels ont eu lieu et autour de 3 points de discussion. Je n'ai été voir personne. Qui me connaissait que je n'ai jamais été voir quelqu'un, ni religieux, ni politique, ni société civile, pour leur dire que je veux ceci ou j'ai besoin de cela. Nous avons toujours été ouverts et lorsque des gens se présentent, nous les écoutons. Et sur ces 3 points-là, je n'ai pas parlé de libération des détenus d'ailleurs, ça n'en faisait pas partie. Mais il est évident que si vous voulez décrisper, on n'a même pas besoin de vous dire libérez d'abord les otages politiques, ça va de soi. Il n'y a pas eu d'exigence. Il m'a été dit que sur proposition, d'ailleurs, c'est comme ça qu'on me l'a présenté, sur insistance de membres de l'opposition et quelques personnes de la société civile, il était proposé de reporter les élections pour notamment que quelqu'un comme moi et un autre candidat puissent réintégrer le jeu. Et ma réponse a été très claire. Je n'ai pas besoin de revenir sur ça. Le deuxième point, c'était la loi sur l'amnistie. Ma réponse a été très claire. Et le troisième point également, c'était lié au dialogue national. Évidemment, ça ne s'est pas posé en termes d'exigence. Il n'y a pas eu de troc. Nous n'avons donné aucune contrepartie à qui que ce soit. Si je devais donner des contreparties, ce serait peut-être demander à ce que la loi sur l'amnistie soit votée. Ce serait accepter de jouer le jeu du report parce que je le pouvais. Si je voulais jouer le jeu du report, j'aurais pu le jouer. Mais à aucun moment on a joué ce jeu. S'il y avait report, je serais le principal bénéficiaire en termes de candidat. Parce que nous avons un candidat qu'on a mis en selle parce que simplement le candidat titulaire indiscutable au sein du parti avait été écarté. Et donc, si les problèmes qui s'étaient posés venaient à être effacés, il est évident que j'aurais été remis en selle et je serais le candidat du parti. Et ça ne poserait aucun problème parce qu'avec Bassirou, on en discutait tous les jours là où nous étions. Et je tiens à lui rendre hommage parce que jusqu'au dernier moment, il a souhaité cela. Et même après, je me rappelle un jour, je l'ai fait venir et je lui ai fait le compte-rendu de mes discussions avec l'autre camp. Et il m'a dit, ma seule préoccupation, est-ce que l'affaire là pour laquelle ta candidature avait été écartée, est-ce que ça va être couvert par la loi d'amnistie? Et il est allé plus loin. Moi, j'ai dit à nos députés, si les crimes de sang et les actes de torture sont inclus, ne votez pas.
Mais lui, il a convoqué un député, il a dit j'ai bien réfléchi. C'est après qu'il m'en a parlé. Dans tous les cas, il faut voter cette loi parce que nos gosses sont en train de souffrir, parce qu'il nous faut reprendre notre récépissé. Il a été plus loin que moi sur cette question-là. Mais nous n'avons donné aucune contrepartie à qui que ce soit. Et je tiens à dire qu'également, nos vis-à-vis nous ont respectés dans nos positions. À chaque fois qu'ils essuyaient un refus par rapport à une question, ils acceptaient notre position et ça ne les empêchait pas de revenir pour discuter sur d'autres questions. Il y a une volonté de décrisper, comme on a dit. Et ça permet de répondre à l'autre question. Dans cette affaire, il n'y a pas de vainqueur ou de vaincu. Nous considérons que nous avons suivi notre destin et nous allons continuer à le suivre. Il était dit qu'on passerait par ces étapes. On n'en est pas sorti moins grandi qu'avant. Donc, ce n'est que le destin que nous suivons. Nous nous battons quand il faut nous battre. J'ai donné tout à l'heure une illustration coranique même, si on peut l'appeler ainsi. Moi, je suis fondamentalement croyant. Je suis imparfait, comme chacun d'entre nous. Mais sur certaines questions, je m'en remets exclusivement à Dieu. Et ce qui doit se faire, se fera. Donc, c'est pour dire que nous ne considérons pas les choses. La seule victoire, ce n'est même pas quand on va gagner le 24, Inch'Allah. C'est à la fin de notre premier mandat. Et on verra quelle appréciation les Sénégalais font de ce qu'on a fait. Mais pour le moment, on n'est pas encore dans les questions de victoire et de défaite. C'est les deux questions. Je vais laisser M. le Président répondre aux questions qui ont été posées. Merci. Merci beaucoup. Donc, il y a eu deux questions qui ont été posées par M. Babacar Fall, de API, si je ne me trompe, qui demande quand est-ce que la campagne démarre. Dans l'agenda dont nous disposons jusqu'au moment où je parle, après cette conférence de presse-là, on doit continuer la campagne parce que la campagne avait déjà démarré. Nous avons vu quand même le formidable travail que les leaders qui sont ici étaient en train de faire pendant même que nous n'étions pas sortis. Ça, c'était déjà une campagne victorieuse. Nous venons juste en renfort et dès la sortie d'ici, ce qui est prévu, c'est qu'on fasse une caravane et que le convoi s'ébrale vers Ziguinchor et on devrait normalement ne revenir à Dakar que le vendredi ou le jeudi au plus tôt. Quelles sont les responsabilités que je prévois pour le président Ousmane Sonko? Je pense d'abord qu'il ne faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué. Pas plus tard que ce matin, la présidente Mme Mimi Touré disait qu'une élection présidentielle n'est jamais gagnée d'avance. Mais au-delà de ça, je pense que même en cas de victoire, je m'en remets aussi à la sagesse de Mme le Premier ministre. N'est-ce pas qu'il y a des consultations où on voit ce qu'il faut donner à Dambouj, ce qu'il faut donner à El Malik, et on n'en est pas encore là. Donc je ne vais pas épiloguer sur un seul cas qui refuse à son corps défendant depuis des années, et l'a réitéré tout à l'heure, ce n'est pas une question de Ousmane Sonko. Même les réformes institutionnelles que nous proposons sont des réformes qui transcendent nos petites personnes. Pensons au Sénégal, quoi. En cas d'élection, le président Ousmane Sonko a évoqué une victoire au premier tour. Nous n'envisageons aucune autre alternative que celle-là. Aucune. Aucune. Merci beaucoup. Je pense qu'ils ont répondu à toutes les questions. Nous remercions particulièrement la presse. Les conditions n'ont pas été faciles, comme vous le savez. Mais finalement, nous avons réussi à tenir cette conférence de presse. Nous remercions tous les leaders. Nous demandons aux leaders de suivre Monsieur Djibril Gueye Ndiaye, qui va s'occuper d'eux, qui va en tout cas les accueillir quelque part pour les gérer comme vous le savez. Donc,